ñu wax nag ci lu soxal mbirum lii di waa PASTEF gannaaw nag ba conseil constitutionnel fësale woon liste candidat yi nga xam ne ñoom ñoo war a dagaan baatu askan bi maanaam ñoom ñoo war a amal élection palum njiitum réew yi ñu dëgmal ni ki ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février atum 2024 gi ci noonee nag ñu gisoon ne conseil constitutionnel dafa sàkku woon rek gannaaw ñaar fukk ak benn candidat yooyu nga xam ne fësal na ko képp koo xam ne rek amoon nga ab réclamation sa réclamation nag mën nga ko déposer ni ki altine jàpp talaata 8h jàpp juróomi waxtu maanaam 17h ci noonee nag ñu gisoon ne ki nga xam ne moom mooy maître Ciré Clédor Ly nekk mandataire bu Ousmane Sonko moom nag fësaloon na ni amoon na ab recours boo xam ne nag daal di woon na ko déposer ca conseil constitutionnel loolee nag daal di nekk ab laaj boo xam ne ñenn ci askan gi nag daal dinañu ko samp ndax nag ñaar fukk ak benn candidat yooyu nga xam ne conseil constitutionnel fësaloon na ko ngir rek ñu amal seeni recours gis nañu nag kii di Ousmane Sonko moom bokku ci te nag dañoo waxoon ne réclamation yi ni ki tey ci altine gi ak suba ci talaata gi nag la ñu koy daal di jël ci noonee nag ñuy laajte ndax nag recours ba nga xam ne moom la maître Ciré Clédor Ly daal di déposé woon day déposé waat beneen recours maanaam ab réclamation lay defaat rek daal di ko déposé waat fa nga xam ne moom mooy ca conseil constitutionnel wala recours boobee nga xam ne moom la déposé woon rek la ñuy càmbaraat ngir nag xool ndax ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko dina bokk wala du bokk mu nekk nag loo xam ne ñenn ci askan gi nag dese na leen leer ba tax na rek ñuy daal di ci samp ab laaj ngir rek xam ndax nag kookee di maître Ciré Clédor Ly day demaat fi nga xam ne moom mooy conseil constitutionnel ngir amalaat ab recours am wala sax recours boobee nga xam ne moom la ñu déposé woon moom la ñu càmbaraat di leen di jaajëfal bu baax te di leen di wax ngeen abonné ci suñu chaîne Info 2S TV ngir ngeen di wéy di am suñuy xibaar.